بسم الله يكفيني أقال يا الله صليب بقى أبي بفيق يا الله تخيل لك أنه يأتي قوة خامنة ليجان القصيدة وعين المبين لكي فرطة قوة خامنة ليجان القصيدة وعين المبين لكي فرطة لولا أموري تقومون لولا من أبنا دف أبنا دف تيب جبت waye rawatina ak mourid mbokk yi xasida lu am solo la xasida jagleeg suñu borom la boo xam ne dafa bokk ci jagle yim jox sëriñ bu mag ba mu di ca njariñ aw ñu ñoom muy jagle boo xam ne ni yiw wa ca nekk yàlla mbib ko jox rek moo xam nam toll loola yàq dara ci wala wurta jote dara ci di jaawale diggante l'islam ak loola sunu borom day ko màgg day ko tedd day ko sañ day ko man lu ne te mën a def lu ne te am lépp te waxtu wu ne mu mën a indi lu bokkut ak lañ xamoon te du yàq dara ci kàttanam du yàq dara ci sañ-sañam du yàq dara ci ak nammelam moo tax bëri na ci loolu wàccee woon na ko ci jamono te waxal na boppam ne dootu amati loola bokk na ci ab yonente loola bokk na ci ab quran loola bokk na ci diine bi yees ak yonente bi loola moom jeex na dootu amati waaye nag li ñuy wax ab yool ak tiyaaba ak sañ-sañ moom du ko jeexle waxtu wu ne mën na koy wàccee ci ku ko neex ak ci ku ko neex loola moo tax ci sañ-sañ yooyu mu daan baaxoo di def mu jël sañ-sañ bu rëy bi mu def ci Cheikh Al Khatim jël ngëneel bu rëy bi def ci Cheikh Al Khatim ngëneel yooyu mu def ci moom loolu tax ci bokk xasaayi yi muy loo xam ne ni moom sëriñ bi ci boppam yenn yi waxal na ko boppam la ca nekk yenn yi ci ne sëñ ku koy jëfandikoo te yàlla rek tax jublu ko jaamu yàlla yaa nga ca gis yaa nga ca gis sëriñ bi waxoon na ne képp ku jub di jël di jaay nga xasida loolu ab laaj bi ñu ko laajoon na ko dem ci majmu atu soxra bu bii nga xam ne sëñ Abdoulahad moo ci dajale leetal sëñ bu mag bi da nga ko ci gis mool nañ ko ba ko dem ci jaayukaay téere yi da nga ko am boo ca demee laaj nañ ko ci laaj dañ ko laaj ñetti laaj yu tegaloo kuy jàng xasida lu mu war a yéene kuy wirdu maakos lu mu war a yéene kuy sikarit lu mu war a yéene ci loolu muy def waaye lampont ci kuy jàng xasida dafa wax ne li mu ci war a yéene mooy yéene ca jaamu yàlla te jege ca yàlla jegeñ boo xam ne dootu àndati ak lor bu faw bu fekkee yéene na ca loolu la bëgg lépp yàlla dana ko ca defal bu fekkee xasaayi yi muy jàng dafa bokk ci xasida yi ma bind bi ma jugee jolof ba ni ma fi ba suñ jëmmi tax ji wala mu doon xasida yi bokk ci yi ma bindoon bi may nekk jolof ci maanaam ci at bi may jugee jolof laata may génn jolof xasida yi ma bind ci at moom ak ya ca topp ca at ma ma génne jolof mooy comme demee ci tukki sori bu tag ba mu dem ci tukki ba sori bu tag bi mu dem ci tukki ba bu fekkee ci xasida yooyu la lu mu ci yéene yàlla dana ko ci defal waaye la mu ci yéene mooy jege yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jege koo xam ne nii ak bokk ci àll kon loola la ci njëkk ci julit bi koy mën a jëriñoo mooy day doon ak julit bu noppi day doon ak julit bu noppi ku ne xam ne ni ngëneelu sunu borom bi moom kenn mënu ko jëriñoo te doo doon ak julit wala doo jëfandikoo doo jaar ci yoon yi nga xam ne ni fa la yàlla jaar ndax lépp daa delluwaat ci yëfi sun borom moo tax jëlale naa jàng xasida mu yóbbu la ci bañ a julli waaye jàng alquran sax wala leneen lu mën a doon lu baax wërta mën a tax ak julli sàggane benn ci pompe l'islam yi rawatina ñu julli laaj bu mel noonu ñëw na ci maj moo soxra laaj nañ ko sëriñ bu mag bi ba ca dem dana ko laaj képp ko laaj bu ma jaawale tur yi Moussa la tudd wala Ibrahima ndax bi mu laajee laaj bi sëriñ bi daf ko dafa tàmbale julli ci yonente bi tudd yàlla sant yàlla julli ci yonente bi waar ko waari mu yaatu moom ki koy laaj bokk na ca waar yi na nga ragal yàlla te wattandiku wax gi amul njëriñ na nga ragal yàlla te wattandiku di jéem a dugg ci loolu lay wax ba mu demee ba ca mu jugee ca la koy wax ne ba sa laaj bi ngay laaj daf ko ca tontu ne ko ndax li mu ko laajoon mooy koo xam ne dafa egg ci yàlla ba tax mu bàyyi julli
bam ko waré ba égg ci mujjuma tax né ko wali ñaari xaj wali wali yalla ak wali shaytan loolu alquran bu diko wax né ko wali yalla moy ci jëfë digël yalla yi té tok ci sunna sunna bi sallallahu alayhi wasallam daal ko ci wax né ko koko ak sun borom day doxale manam day dakk shaytané bu duko mëna jëm tégal ko ci laye inna ibadi laysa laka alim sultan li sun borom wax né dëgg dëgg samay jaar yow iblis amo ci ñoom yoon ak dogal wo mëna daal na ko ñu ci top moy wali shaytan daal na wali shaytan nak ko xamne ni manam shaytan la mengalante non la collaborante shaytan la mbokalante lamuy gis ak ci ñoom shaytan koy won ngir ñu mëna and jey bu ala ñu dem sama man nek na wali shaytan wo nak moy kan moy ki nga xamne day sagane digal yalla yi day sagane digal yalla yi wala muy def digal yalla yi waye duko tek ci ni yonenti bi jax fi yonenti bi tegewu manam day xol nako neex wala na dal xalam mo def ko waye duko tek ci ni yonenti bi jangale koku moy wali shaytan ne ko koku nak sunu borom moko tek koku sunu borom moko tek ndax koku ëlëk sunu borom sawara ko yob bimu ko waxe lolu borom duko ca tek ko yaakar na bima la wax ni dang ci meuna tekki li nga ma laaj lolu ko seug wax ni ma la wax ni nga ci meuna tekki ki wote wala dañu ci yalla ba tax mu baye ju tek ci daal ne mo yemu ma fofu sax waye ki nga xamne moy sagale bi ngir lu meuna def ba tax mu ne daay ci yalla ma salaku da tud laay bi muy ma salaku fi saqara qalu lak min al musallin dalu ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ego fatel ko ni amna ëlëk ñoo xamne ni yalla ngi leen di netti ni da lañ leen la ñu duggal sawara ñu leen dañ daaw tud dalu ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ego lool kon dañ ci mëna déggé laaj bi kon ki nga xamne mo egg ci yalla ba tax mu muy baña baye ni lool la ci sëriñ bi tontu waye yëmul fofu alquran bi nga xamne ni mo gën lulul mom lulul mom sëriñ bi bo démé ci masaliku jinan man ci waxal bopam né amna ñuy woté wo tasawuf né ay dañuy tasawuf lu ba tax ñu né légui dañu egg ci yalla ba tax ñu bëgg baye jang alquran né sikale ñu yor mo gën alquran wa ba'd man tasawwafu wa za'amu bi anna ma hum fi a'sam ah ñi nga xamne dañu tasawwu ba yaakaar ni nga xamne ci lañ nek loolu mo gëna magal quran daal na ñoña waxu ci dëkk non la ko waxe shaytané mo leen wor ak iblis waye alquran amul lenn lo xamne ni man nako gëm ba tax ñu diko bayyi ba tax ñu diko bayyi kon li la ci toll loolu nak buñ ko jëlé man nañ ko duggal ci xassaay bi ñuy laaj ndax li jëj sëñ ba téggé li jëj sëñ bu mag bi ték ci tontu bo ci wax ñoo ci massaal ci ta ték né alquran xam leen né moy madda bëpp xam xam mana moy matière bi nga xam né xam xam bu mëna doon ci lay as kook la suñu tank ci mom xam xam yi jëm ci yalla xam xamu yalla ya xam xamu kasu ya xam xamu ghaib ya xam xamu jekne xam xam bu mëna doon ci alquran li annahu maddatu kulli ilmin non la ko wax moy matière bi nga xamne xam xam bu mën do ci alcorane la bayiko kon bu nga sakane ngir leneen diko baña jang ngir leneen koka ci gër rek la nek waye yewu ci loola wax ne amna ci ño xamne ni dañuy wax ne dañu egg ci yalla wala lañ nek mo gën jaamu yalla ba tax ñu bëgg baye jaamu yalla da ci wax ne ñoom dañuy sukkandiku bo le laaje li ngeen nek ni luy ci seen firme dañ nan la yalla mo ci wax ci alquran ni wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ni ngeen di jaamu yalla ba yaqin ñewal ni señ bi tek ci ne ñoñu dañuy bëgg jël baatu yaqin diko filé am lu dal sa xel ak am ko lut ba tax ñu ñu jaamu nañ yalla bu sun xel dal na kon day dañuy baye jël dañuy baye nang te señ bi neena señ bi tek ci ne len ñoom iblis mo len wor waye yaqin boga al-hayn lañ ko wara filé muy dé moy sun borom da wax ci yonenté ne ko dér jaamu yalla ba kërok faatu dikkal la bu wër sa gop ci waru yalla ba kërok faatu dik wa am dab ko nga jaamu yalla ba yakki ñu wala kon ki jang xassida fofu la wara tégg muy mom ab sëriñu daf ko dikkal lepp mom daf ko dikkal lepp firil ko alquran firil wo xamne ni jitu wuñ won ñu dégg ko borom xam ko ko firé moy sa bu firi wa aqimus salata wa atu zakata ko len ci aya yi nga xam suñu mag bu firi ko da nga gis firi yoy ndax daf ko firi ne wa aqimu na ngeen di taxawal indi farata ye ak rawati bi ci wala tek
julli farata ak rawati bi mi andal julli farata yi rawati bi mi andal moy nafile ñent raka jek tisbar ñent ginnaw ñent jek taksan ñent ginnaw timis wala ñaar bo julle geebu nak ñent jek ge bo julle geebu nak la def safa bi tax ñaara ka fajar ñaara ka yoro ne li moy waqti musallatu da ngeen di taxawal julli da ci tek ak rawati bi mara am ki sam serigne bi digle nak ne julli farata ak nafile yi wara andal lool la xaye bay fi ko ko yakar na bo beugé sagane farata xeyna man nga askano kenen dul mom waye mom innahu bariq minka setna ci yow setna bo leer ba indi na la atay nga xamne mo la ci l'islam bu dul won baña gudd rek ci bolé wé ci téré yi mi mutasawu saxar wax gi nga xamne ni dafa baña julli ngir sagal rek ko ko am na ci ci war ci mom ñu koy muñ lo ko ko bañe julli dara tax ben ñu ray ko ala kulli hal lo mo yatt ci war kon dal ki nga xamne mo jang kasila na fexé ko bala jang kasila da julli ba nopp na def yi ko l'islam digal mo nopp do ba mëna jarignu ci xasilé bu ko defu rek amana xasilé da koy lor amana day lor bopam japp na xasilé da koy lor wallahu muwaffiq lis-sawab fi ni yam yam ci video bi xar ko parties bu fatte abone ma war bepp video bu ndug rek nga jog ñoo waré jang ñu jog kalam wasi wa ma liwa ad liwi ka ya allah wajatuka yawma ya ramanu muntadin yam wasi bima situ fi dunyaka ya allah.